bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa saxbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi alxadim wa an jamii awliya illahi almuxarrabin maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant yàlla mi borom bindéef yi tey julli di salmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mbindéef yi julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen di ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dottiku ci kaw jaamub yàlla bi tey liggéeyaa ko nu yorante bi sallallahu alayhi wa sallama te ngërëm loolu law ba ci mbooleem waliyu yàlla yi ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa kër gi yépp nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di am mbégte ñëw ak yéen ci jataay bi ñu amal àllarba ci fii ci daayira bi ci daayiratu barsàq njaareem nu am yéen nag fas yéene ànd ak yéen ci silsila boo xam ne dañ ci ànd ak yéen ci li Sëriñ Tuubaa wax ci noppi ak téye sa làmmiñ te loolu sëñ bi da cee bind lu bare noppi njariñ yi ci nekk ak sàmm làmmiñ kon danañ ànd ak yéen ci li ci Sëriñ Tuubaa indi radiyallahu taala anhu waaye danañ ànd ak yéen ci li ci boroom xam-xam yi indi ku mel ne ibnu abi dunya ci téere bu ñuy wax kitaabu sumt wa adabu lisaan kon noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen kon tey nag dañuy ànd ak yéen ci li Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu indi ci dénkaaneem ba nga xamee ne bi muy dem ci géej gi moom la dénkoon taalibe yi te mooy dénkaane bi nga xam ne moom la sëñ bi dénkoon taalibe yi bi muy dem ci géej gi lam indi ci wàllu wattu làmmiñ incha allah loolu lañuy njëkk a tàmbali ak yéen sunu demee ci dénkaane boobu wasiyatu ahmad li qawmihi hiina araada an yusaafir fi muy waxee ne maa ngi lay dénk nga sàmm sa juróom-ñaari cër yi juróom-ñaari cër yooyu mooy làmmiñ pëy biir ñaari tànk ñaari loxo ñaari bët ñaari nopp ba mu ci njëkkee nag mooy làmmiñ mu ne soo bëggee sàmm sa làmmiñ nag mooy da ngay wattu sa làmmiñ walif jëw mu Seexul Xadim radiyallahu nee na bu ñu demee ci nasihatul bat li jamii kunta te sëriñ bu mag ba as siidi as seexu siidil muxtaar radiyallahu anhu wa ardaahu anna wa jaalana miman tawallahu noonu la ko waxe yàlla na ko yàlla gërëm te gërëm loo ñu ko te def ñu bokk ci méngag moom mu ne bokkoon na ci la mu wax nee na maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla waaye maa ngi leen di dénk ngeen téye seen làmmiñ ngeen wattu seen làmmiñ uusikum bi taqwallahi alazim wa imsaaki alsinatikum nee na làmmiñ nag mooy noon bi gën a dangereux ci noon yi waaye en même temps mooy xarit bi gën a dëggal nee na sa làmmiñ boo ko téye jàpp sa làmmiñ wala sa làmmiñ nga di ca tudd yàlla nee na da ngay mucc da nga mucc sa làmmiñ wi boo ci dee topp yàlla mooy xarit bi gën a dëggu ci xarit yi nee na am na benn xibaar buy wax ne lisaanuka asaduka fa in amsaktahu najawta minhu wa in atalaxtahu akalaka sa làmmiñ wi daal mooy sa gaynde boo ko téyee nag fexe ba def ko fu wóor fu am sécurité foo xam du fa mën a génn nee na nga mucc waaye nag bu amee gaynde ba nag bàyyi ko nag boyal ko ci kër gi nee na kon mu lekk la
kon làmmiñ noonu la mel sa làmmiñ boo ko téyee mucc loolu la bëgg a wax sa làmmiñ boo ko téyee sàmm ko mucc waaye soo booyale sa làmmiñ ah doo mucc cheikhul xadim radiallahu anhu nee na yorante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni mu ko indi ci dénkaane boobu nee na asaddu naasi adaban yowma alqiyamati salaasatun aalimun lam yanfahu llahu bi ilmihi wa muktirul xawdi fi l baatili wa aaqul walidayni ñi gën a tar mbugal yowmal qiyaam mooy ñett ñi boroom xam-xam bu yàlla jariñul ci xam-xamam ak ku bari lu muy xuus di wax bari di xuus ci ay neen waxi neen ak ku amee ak ñaari waajur ñett ñii ñoo gën a tar mbugal bis penc ba sëriñ bi wax ci dénkaane ba tey ne Omar mas naa wax benn waxambaane bu mu romb benn bis ne ko yow waxambaane bi buñ la fegalee ñett yii mucc nga ci ay yëpp fega nañ la ay yëpp sa ayu làmmiñ sa ayu biir sa ayu pëy ñett ñi ku ko yàlla fegal sun borom fegal na la ay bi yëpp xam naa sax bii danañ ci ñëw ndax sëñ bi am na fu mu ko gën a détaillé am na foo xam ne da koo way sax mooy li Omar waxoon benn waxamaan ne ko ida wuqita charra salaasin fa xad wuqita charra kullahu laxlaxuka wa xab-xabuka wa dab-dabuka loolu danañ ci ñëwaat ndax sëñ bi way ne ko ci biir ay mbindam mu gën a yaatu gën koo sara gën koo leeral sëriñ bi radiyallahu nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallama wax na koo xam ne yonante bi da ko doon dénk tey gàttal ci dénk ba ne ko ittaqillaha wa amsik lisaanaka ragalal yàlla te sàmm sa làmmiñ te téye sa làmmiñ ki koy laaj ki sàkk ci moom dénkaane laajaat ko mu ne ko ragalal yàlla te téye sa làmmiñ ba muy ñetti yoon sëriñ bi nee na xultu wa xad jaa fil xadisi sahih man samata najaa sëñ Tuubaa nee na wax naa ñëw na ci xadis bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku noppi mucc kon ku bëgg a mucc sàllool ak noppi nee na nag boroom xam-xam yi lenn ci boroom xam-xam yi bi ñuy firi wax ji ku noppi mucc nee na maxnaa ba mooy ku sàlloog noppi ku sàlloo ak noppi taxoog noppi da nga mucc ci fitna yi da nga mucc ci tàbb ci gàkk-gàkk yi da nga mucc ci nattu yi Sëriñ Tuubaa nee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne doomu aadama waxam yépp ñeel na doomu aadama waaw doomu aadama waxam yépp imma alayhi aw lahu sa waxi doomu aadama yépp lenn ci kawam lay dellu wala lenn li ñeel ko mooy nga wax safaan mu doon bàkkaar ci sa kaw wala nga wax lu baax mu doon aw tiyaawa ñeel la mu gën koo leeral ci beneen xadis bu yonente bi wax ne waxi doomu aadama ji yépp ci kawam lay dellu ndere wax joo xam da koy wax di ci digle lu baax sëriñ bi radiyallahu anhu delloo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jaam bi xëyee suba gu jot bu jaam bi xëyee cër yi dañuy jàmbat làmmiñ wi cër yépp ñu naan làmmiñ wi ittaqillaha fiina fa in istaxamta istaxamna fa in wajaxta wajaxna yow làmmiñ ragalal yàlla ci ñun cër yi soo jubee ñun cër yépp ñu jub waaye soo dëngee ñun cër yépp ñu dëng Cheikhul Xadim radiyallahu anhu della wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na akasaru xataaya ibni aadama fi lisaani li ëpp ci bakkaari doomu aadama bi ci làmmiñam la li ëpp ci bakkaari doomu aadama bi ci làmmiñam la moo tax Sëriñ Tuubaa dellu wax ne
lenn ci mag ñi salafu saalix lenn ci mag ñu baax ñi nee na man daal fexe ba sàmm sama kàddu fexe ba téye sama làmmiñ moo ma gënal ma bari julli bari woor julli gu bari ak woor gu bari te ànd ak boyal sa làmmiñ wattu sama làmmiñ te lay ñàkk bari moom ko gënal sëriñ bi nee na wa min afaati lisaani anna adama imsaaki yufsidu diina wa yuqassil xalba wa yuxallilu risqa sëñ Tuubaa nee na bokk na ci gàkk-gàkki làmmiñ ne làmmiñ boo ko boyalee ñàkk ko sàmmoo ko nee na bokk na ci gàkk-gàkku làmmiñ day yàq diine ñàkk téye sa làmmiñ day yàq diine yàlla nañ ci yàlla musal te bu diine yàqoo lépp yàqu ku diine mu yàqu àllaaxira mu yàqu àddina mu yàqu waaye ñàkk téye sa làmmiñ bokk na ci li muy waral mooy day wowal xol am na ñooñ seen xol dafa wow te la ko waral mooy ñàkk téye seen làmmiñ waaye bokk na ci gàkk-gàkku làmmiñ bokk na ci ñàkk téye sa làmmiñ li muy def mooy dafay néewal wërsëg bari na kuy jàmbatu wërsëg wu néew dem di ñaan lu ji naan dama umu bari na kuy jàmbat loolu te la ko teg mooy ñàkk téye làmmiñam sëriñ bi nag nee na tax ma wax li dafa am benn xibaar boo xam ne idaa raayta wahnan fi diinika aw xasaawatan fi qalbika aw xirmaanan fi risqika faalam bi annaka takallamta bi ma laa yaxniika soo gisee ak doyode ci sa diine wala nga yëg sa xol bu wow wala nga yëg ne sa wërsëg daa néew daa wàññeeku soo gisee ñett yi boo ci gis rek xamal ne la ko teg mooy danga wax ci lu sa yoon néewul danga wax ci lu sa yoon nekkul faalam bi annaka takallamta bi ma laa yaxniika moo tax Sëriñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu Malik radiyallahu anhu nee na ku limaale ay waxam ci ay jëfam kon dana néewal ay waxam man adda kalaamuhu min ilmihi axallahu ku lim ay waxam ci xam-xamam kon dana ko néewal te kat làmmiñ nag lépp lu mu bay dana ko góob bis penc ba bari nañu dugg sawara la leen dugal sawara du dara lu dul seen mboobeetu làmmiñ ku bëgg a wat sa làmmiñ nag si sëñ Tuubaa nee na ñett ñi nii mën na ci dimbali ko ngir wattu làmmiñ waxtu wane nga fexe sa làmmiñ mu yittewoo di tudd yàlla waxtu wane nga fexe sa làmmiñ di tudd yàlla di wax lu baax bokk na ci dimbali ci wattu sa làmmiñ ngay beru walif nit ñi booy toog ci nit ñi rek danga wax ba wax lu sa yónnee woon bokk na ci liy dimbali nit ki wattu làmmiñam xillatul mataami néew lekk su biir reggee rek làmmiñ poccati ko waaye xiif nag moom àndut ak wax ju bari kon ku bëgg a néewal wax fexeel sa lekk néew sëriñ bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na hal yakubu naasa fi naari ala manaaxirihim illa xasaidu alsinatihim nit ñi leen dugal sawara du dara lu dul seen ngóobitu làmmiñ kon min xusni islaamil mari tarkuhu ma laa yaxnihi xadis bi sëriñ Sohaybu bëggoon na ko lool min xusni islaamil mari tarkuhu ma laa yaxnihi bokk na ci rafetu lislaamu camsi mu bàyyi lépp lu yoonam néewul sa yoon néewul bul ca wax bul ko lijjanti kon mën nañoo yem fii wala ñu jeexal lii rek soog a tëj sunu jotaay bi
Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na net nañ ci lenn ci borom xam-xam yi ne ñett a ngi nii barab bu mu nekk barab boobu yërmaane du fa am dañ fay dàq dañ fay wuññi yërmaane du fa am ñett yi bépp barab boo xam ne nii mbirum àddina rek lañ fay waxtaane barab boobu yërmaane yàlla du fa am bépp barab boo xam ne nii ree xàqataay dafa bari barab boobu yërmaane yàlla du fa am waaye bépp barab boo xam ne nii dañ fay yàqee wala dañ faa nekkee ci deru gor ñi deru nit ñi mooy barab bu ñu jëwee rek yërmaande sun borom du fa am wa ruwiya an bahadihim inna salaatata ida kunna fi mawdihin fa rahmatu masrufatun anhu dikru dunia wa daxku wal waqiatu fi nnaas ku bëgg sëñ bi nee na yow sama mbokk wattul sa làmmiñ kon nga mucc sëriñ bi nee na boo demee ci sarxul murshid da nga fa fekk mu ne bokk na ci li ñuy dimbali ko ci wattu làmmiñ mooy man araada salaamata min afaani lisaanihi fal yuksir min xiraati surati naas wa surati xadri képp ku bëgg a mucc ci gàkk-gàkk làmmiñam nay baril di jàng suratu naas nay baril di jàng suratu inna ansalnaahu kon képp ku bëgg yàlla dimbal la nga wattu sa làmmiñ képp ku bëgg yàlla dimbal la nga sàmm sa làmmiñ sàll lool di jàng suratu naas ak suratu xadri wutal ko sax ab lim boo xam ne saa yu jullee def ko wala nga di ko def suba ngoon lii nag moom lu wér a wér la lu wér a wér la ku ko saxal rek sun borom da la dimbali ba nga sàmm ba nga wattu sa làmmiñ mooy di bari li jàng suratul naas di bari li jàng suratul xadri kon mën nañoo yem fii ba beneen jataay wala ba jataay bi di ñëw ñu wéy ak yéen ci li sëñ bi bind ci noppi ak ci tegginu làmmiñ wala ci sàmm làmmiñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu